ñan jamm ak salam sama yaay dugal na ay kaddom neena mam ndjay fukki sel te ngleena raw te nit ñi bo len rawé il faut ñu wax ci yaw man may sa yaay ma la jul ci farata ak yalla ak sunna muhammad dina la méré mais duma la bay aduna ak alakhirah dama lay ñaanal suma dundé ñaanal na la suma déwé ñaanal na la te nak man dom du soutenir nday la kon tituma ragaluma ci barké sama bay ndax tay ma ngi ubi place sam papa nek fa suba ba jot so kon man suma don dom jo xamni tay teraluma samay waju suba de ubi place duma faalé waye dañuy sant yalla ndax tubarakallah ma sha Allah ku ñul dul wax ci yaw ku ñu dul wax ci yaw xamal ni koku neko ci voie normal parce que damay xol 4 ans yana 4 ans ci ginnaw ken musul wax ci man ken daanul wax ci man kon tay buma toge fi nit ñi di wax ci man damay sant yalla sant yonenti bi sant sama ñaari wajur waye nak damay sant allah ji fallu mbak fallaw bu sa jex rewuma ci amignal marem baye serigne abdou karim eh ciowlu ci buntum ten bi xalé yi amul bak la man mam ndjay sa bo leen ma xolé sa xamni duma ragal damay dem ci katanu yalla ak ma xam gis nga luma sama bëtt bi may sama fit bi duma ko xañ gaynde la te gaynde lay ma sa doon ba korok yomal xiyam eh voix normal la nek voix bi ma nek barke serigne fallu mbakar ragaluma tituma ci barke sama bay nana tubarkala dama nek doom jo xamni man kuma jur wot ma rogante ma ndax xam nga lutax nit ku bax la nit ku am personnalité la nit ku am luma bëgg la nit ko am lu may bañ la nit ko xamni nak tubarkallah rew mi ma nek référence la fi ndax nak defuma fi dara digënté 92 ak légui dara xaju sama wosina bu baax bi allah ji fallu mbacke fallaw bu sa jox rew ma ci amignal marem baye serigne abdou karim 77 369 04 45 78 418 05 94 ngeen wote téléphone fo leen mën ci nek ci adina yu fekk leen fa livrer leen ko promo bi tay lay jex de ngeen chérie promo bi mom bébé tay lay jex dañuy délo wat buy ca moy moy ga li mom ya koy di won man nak bëgg sét na ba sét way bébé ñastaf ma bëgg ya ma gënal foudé foudé buma xasul waxuma lu wat du nek da yow sama dom ji nak xola damay dajali mu dëgël ak mu daw ne ma ima dajil la ya goré xam nga rew mi lan mo fi jafé xalé bu jigéen bi gis na mo da wat wax nga deug yow ci loone wayo seigne fallu wayo ñul nga tan yi de ah yow sama xarit lu da nga ñul ni kay borom ni kay ah yow ci loone ne wa gambia people ñu mëna len billahi ma len Allah di fallu kay mon tuddu seigne fall di ma ko tuddé kay ma nak mako indi waw dag mako may sini waw gambia people ko tax nga dindi degrada bi ko tax mu dindi jaar ko rasta ko roko won dindi nak da ko jappon ka jappon de mais ci lo nek eh buba sa ko wuy way yo bari nga ci kodé ana wa gambia people roga ñu fa contane na chérie toga 77 369 0445 78 418 05 94 77 300 0412 ngeen wote téléphone fu ngeen mën ci nek ci adina ñu fekk leen fa livrer leen ko gambu 10000 amna chérie waaw ga sabu ka sa 5000 la 78 418 parfum yi da neex na xale bi mo yow xale bi soxna di fu mu jëlé parfum yi neex yi da dégg na lire la di allo trousseau parfum la lay indi trousseau trousseau bi ñaan la ko jaayé waxuma firi bi de way numéro la nga ma di attaque jox ma numéro bi parfum classique 77 133 54 93 93. Ya d'accord, ça fait un peu de 10 000.
78 400 18 05 94 78 666 0445 0
définitivement tay gambu 10000 c'est disponible gambu 15000 c'est disponible gambu 25000 c'est kuma jëndal ndox mi ma gis ngeen rek yow da xam nga ni yama gëna sa bañ sa papa de amalu ma ngeen duma tok sax sax tay da min dama commandé lek de sa papa la ilaha illa sama khas bëb dindé na ko ay dal ba nga gëy yow ba ñaan mo xol dal bëb dal ñaan mo dal ay ki mo bëggul yow kaw sey dina la ray kaw kaw sax am nday ni rhumatisme fu day dal kaw su rek la bëgg wala futa bu mu romb nga nan xana la ton jam tun wala futa bu mu romb nga nan xana la ton mu ne la dal ñaata ñen wo sa téléphone do lu fi ndi sax la xam wa lu la tay dem tok keunte ci xalé ya damay dem ñag may ubbi ci place tay ñag sama place be paré ngamal kër ga sama kër ga ba ñu heure bu ñu ñëw jëssira 77 sa papa de légui la ma won néna ma nga seen na ma ndax do ñëw seen bu la ko romb ma nak sa yeli wow 77 369 04 41 118 418 05 94 ngeen wol ta téléphone fa ngay man da tay dañ ma def poison d'avril bo xamé na ma sa patron gañu na ma joy ba xam nakati du deug 77 369 04 45 118 418 05 94 waya aji mas ge préparé go tukki aji mas ge sama waji da ngay tukki wala tukki wo 77 369 04 45 118 418 05 94 ngen wota téléphone fu ngeen mën ti nek ci adina ñu fekk len fa gambu diimi sa di tay la promo bi di jeex jatta xul leeku de jatta joy amul prolongation amul série penalty amul dugal gagné tay la promo bi di jeex tay xam nga allo yow lu tax ngeen bari histoire xam nga li ma leni wax baax wa dama lay wax rek xam nga li ma la wax ba bu baaxa baaxa baax do fo dina japp la lu tax ngeen bari sa yow mina ak yow nanan bi waaw man da xolal ci yeen ñoñu lay dal da ngeen bari histoire sik ngeen sit ñol mënu nek dëgg la ah waay man yéen ñoo gaga yéen man kay sixième yéen lay dal waaw yow leuf nga mina leuf nga sali khat ki ma man mom nanan xamna ma bu baakha bax mom dafa ñak jom yow mina mom yabuma yow nak mom mina la lay bolel yow mom xam nga mina sax yow lo len jotté lo jotté mina ya ko togn nak lo jotté ak mom mina das mina tamit dafa sik na wofa deug yalla dafa sik am ñay mo ngi ni ki tok la ma xaar ma pare mo la wowe dina ñu waxtan merci wa soixante-dix-sept, trois cent soixante-neuf, zéro quatre, quarante-cinq mo togn mina de ak lu mu mënta wax rek am na ku len envoyé ngeew am 77 am na ko wax envoyé ak lu mën ti am rek mina yow xali xaat moo tooñ mina mina moom mina est ce que dina tooñ nag gis nga muy mbëllee sali xaat yéen xamoo leen sali xaat tur bee baax sali xaat dafa doy waar tur bi dee moo baax gis nga ni muy mbëlleewee ci biir directive da nga ñàkk jom yow amoo jom waaye yow xam nga ma bu baax a baax a baax amoo jom mais kii moom nu mu tudd may naa ko jàmm fi mu toll nu mu tudd sama xarit bi kii naanaan bi mina moom
bu ko togn yow yaay dug yow ya ko togn ki num tudate sali khat mom duma ko far sali khat mu ko ma safaral ci aduna fu capable ma ak momay am sa amin yaay tay li nga sol ñaaw na nak amin yaay tay lu ñaaw nga sol sa wa ci lo ne ma ngi ni ndaysan deug la yaay ci jam sa ba no def sa ba bi légi nak lima léni mëna wax moy le problème qui se pose moy 77 369 04 45 78 418 05 94 Samba compte bi amna lu mat do wala nga dem joxi ko ñëwaat ka jox ko Je ne sais pas si tu es là. So ba ci no de ya ngi jam body wo dang ko tek ci kawam wa yo tubey bi nga so rafet na de do mako may wala jotuma tubey e normal da ko lo mec ko ba rafet c'est très joli body wo pare dang ko tek ci kawam deng ok ciao ha jeugal li da nga deg tuba ba tay kay ma kay ni Je suis là. Ngen wota téléphone chéri fo le mënti nek ci aduna ñu fekk leen fa livrer leen ko xana nga mo yaa yaak bay bal seen couple dafa yalla ak ba may ñu ba bal ba yo bon sama la bal la nga ma ba ngay naaw ni do tam ci ko jabar la lay bot bot ñu bot bu ñu daak ma naaw lu debe ma man lay waxal neko dang koy bot ay man bay bal la neena bébé mam dang koy bot yalla baxna 77 369 04 45 118 418 05 94 promo bi tay lay moye place bi de nit ñeengi gawantu di dugg waye da ngeen di dugg rek katanu yalla promo bi finis seri promo bi finis dafa jeex jeex na tak neko lu way gatt deg xamni promo bi gassi promo gassi la promo bi jeexna chexe yana tak ngeen wote téléphone fo leen mënti nek ci aduna ñu fek yow sa appel no 77 369 04 45 118 418 05 94 117 300 04 12 ñag amagul numéro ñag vraiment nga ko jaay deng promo be tax mu ñëwaaté fe bu ñëwaaté tan ci lay doon 25000 gambu 10000 chéri amna gambu 15000 c'est disponible li way kat bobu woyen ku ne langalal sa way bu nexé bu metté magel nonu la dina la wax lu ma meunul ngir nga xam am ni yow magel la war dina la tek lu ma meunul ngir nga xam am ni yow magel la war ayé magelo tararam
talalan talalan ginala dang ginara dang ginara dang ma don way kat ku meuna way lay don mo la way ko ak buma joge ñu naan ma dof bi dafu ma bëgge la ma togn sama digënté ki ma bëgg pour yalla la koy sédel chéri ma jëm na ma ak aji jaara gay après lu mu wax li dalay laat nga ne Gervais lu mu wax lu dalay laat mu ne ko jëndal galage so mu jël kan on ta gamé té wona na j'ai acheté à bureau à l'autre conteneur moi j'ai acheté à bureau à l'autre conteneur je comprends pas moi j'ai acheté une bureau sur l'autre conteneur voilà voilà j'ai acheté kini ma wo anna ci kala ya salam salam gold salam gold de fu wofa dem lepp fa or mo nga di ko wo allo allo wa ci lo ne yaangi jam man la mam sama fu sen bi fa jël ñaata la sen bi fa jël ñaata la 210,000 la la wara jox wa lo koy doye ana kami do salam mi mon tan loy na wat salam mi day wekke ko ni ka si be day lol day yakil ya te do lami di ba en vie rek na ba na na ba na fou de barke serigne touba lepp na bikit yep ba bikit yep bañ ko lepp leg ci teug yi lay dem di dem seno or dem na de papay bébé ñal dem na ba lebi seno or ma tax seno or yu bari ci baat bi da ko lepp mako doon bëgg fayal de mako doon bëgg fayal wa ki de na fay nako lenn man sama xaas bi la ko fayal salam da ko saf ñu bébé Wow. Da bax mon bébé d'amour, comment tu vas? Ça porte bien. Qui se sent nostalgique? Juste à nos sages. Juste à nos sages, hein, oui. Là, moi, juste à nos sages. Tu me manques, juste à nos sages. Hey! Juste à nos sages. Juste à nos sages. Juste à nos sages. Moi, je suis là. Bébé, comment tu vas? Tu vois? Voilà, je suis là. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Ñew na ba yek mu ko gëjë fat oh my god né da xaj ba ka ma bëgg suma séné la day ñew ku ya gañna ko gañna la ma sax bu ma bëgg je t'aime fort ay ma ngi kay xalé ma am ngeen xaj bo leni fowal viens viens
Viens. Ma père amana mo ne xabi dama ka laq tuba ba mu dof xal mi da dem ndax tuba bi makoy laq tuba bi ye jour xabi ma ci bi mayan bi la nanan bi sama xaju nanan bi la oh c'est ça nostalgie heure woro na fek na mam ñett xaj junior junior nam na la sa yo dege kaddu yi len ma ni keur gi la sacc ñu may setan keur gi la sacc xamna junior ñu lay setan waye deggal ni nam na la ñu la sacc deng may setan waye junior nam na la ñi ma ñi sacc junior ñu may setan waye junior jappal ni nam na la buma nek sama xelang ci yow gesta nostalgie e andi ko fi fi nga fay andi junior dañ ko peinture ci ngeen bok deggal ni mamun na mamun mamun na xolo bu rose gene ma bu rose bu aga ba ni wota telephone fu gene meunti nek ci aduna ñu fekk len fa indi yow 77 369 0445 78 418 05 94 mam ko la Chérie, 77 369 0445 118 418 05 94 Zeldo 12 Darman Kobila Non, pas il y a un petit peu Allô fo nek seri ci adina dañ la koy livrer so wote da nga nan zelda 12 darmanko bi la bëgg zelda 12 bi darmanko la so bëgge melni naru darmanko da ngay jël zelda 12 darmanko bi bi mo lay wéxal tal bu féké té goldu nga bëgg ku né té bi moy té goldu comme man sama té goldu bi boko bëgge bi ngay jël bu dé té maro tabac bi bi ngay jël mais zelda 12 darmanko bi dalay rocc ba nga wéx mais dafa bu ci nek dafa am lan moko taxa jog pour ngeen xam ko bu dé bi bu rose bi mo lay rocc ba nga melni talatay ndeer moy zelda 12 darmanko bi bu féké té goldu nga bëgg comme sama té bi da ngay jël bi mais bu féké té maro nga bëgg da ngay jël bi moy darmanko bi moy depp rew bam melni sulo bëgg darmanko bi nang ko baye xel nar darmanko la mom kay bo beugé dégg rek la way kat bané bo beugone bo beugé dégg ay way demal ci ké way bo beugé 15000 lay jar chéri 15000 francs lay jar soko beugé da nga nan zelda 12 dar manko bé zelda 12 dar manko bi la chéri mo nek ni dalay rocc ba nga wex tal koja wala ubi la guma len dar man ko bi xara xola jël de douce bi chéri chéri xol len jël de douce bi xola mo nek bi 15000 ba pare li gëna neex ci zelda 12 mën nga ko sango 3 mois ndax litre la mën nga ko sango 3 mois parce que litre la da koy tek sa 12 di piste sango mën nga ko sango 3 mois parce que litre la def nañ ci collagène def nañ ci zelda def nañ ci sérum ba pare li ci gëna neex dafa am vitamine ba pare sa peau bu rassé da koy noddanti waat man lolu tax duma magget man sama zelda 12 ne mout lay sango man xalé nan mam ndjay dafa rejeunir man na len kay mo gëna rejeunir Rabo, il y a des produits yo xamni da lay rejeunir lo. Da lay defar ba nga bax. Bax na. Day na set. I love you.
ñew ké mako fo la ñom ñaar bokku lay baay maya sama ça va ça va bëgg jaay sama mala ma jël la la oguul hmm yow mi nga xamné ay 4 ay ki ngay wax ay 800000 900000 baxna donc ay dama rek yow benn jour la la testé nga wax ma prix ma wax non place tay lañ koy yobbu ni bagage fa lañ koy yobbu ni paré na mu ñaag ba yow bo bëggona gagner santé do ma wax prix bu cher bob ray ma dama koy wo rek mënuma jëndal dama goré man Je suis un peu plus de temps. Néne zel de douce do ay 500 ml de litre la litre litre la mo ngi né dar ma ngob xol len ni mu tollu dang koy sango 15 zel de douce dar ma ngob la bi 15000 lay jar bi 15000 bi 15000 ñett façon la joxan ma gold bi xol té maro tabac mo nek ni té maro tabac bu dé gold nga bëgg comme ça parce que bi ngay jël té tabac bi mo nek ni té marron bi nak marron bi mo nek ni ya dé 4 lé dok 4 la 4 façon bi moy wéxalaté tal té ya dé collagène amna collagène amna ki nuñ koy waxaté vitamine té du yak sa yaram ba paré dalay réservir lo bu dé da nga bu comme sama té bi man duma diw ni so ba leg mom moma tete rek yo borom sen bi wota neena fay nga ko 210 ni bayam lay le bayam di lebi tuddi tuddi lo bayele do bayele la Je ne sais pas si tu es là. Buma joggé di nga xamni lepp deugul waye ma man zel de douce bi leg mu jeex bu mu jeex agum nan dañ koy yobul wa ñak zel de douce ma ci zel de douce bi dalay réservir lo bu dar man ko bi mo nek ni xola xaj bi ñewati nak allo Gambou 10000 c'est disponible, Gambou 15000 c'est disponible, Gambou 20000 c'est disponible, Gambou 25000 c'est disponible. Ngen wota téléphone 78 418 05 94. 77 369 04 45. Ngen wota téléphone chérie.
Bi moy wéxalata tal ba paré litre la da lay wéxal tal ba paré en même temps litre la amna bi té marron gold bu noir boudé bi gold bi moy comme sama té bi mo nek ni gis né ni ma ndiro ak mom 15,000 lay jax boudé té marron clair mo nek ni té marron clair bi mo nek ni ba paré boko jindé mën nga ko sango 3 mois 3 mois nga koy sango 3 mois yepp am collagène ak vitamine day défer peau ba paré bio la produit bio la barké Seydina Mohamed produit bio la gis nga sama gold bi ay carotte ak lepp vitamine yepp la am bi ma man Maay dag direct bac kana mo ba son mo ci fatiga mo ba gala ci kanam na dinañ live ngeen setan ko buñu demé ñag dinañ live de ngeen xam yepp setan dañu den ko bëgg ala ko bëss ci kay J'ai fait mon cursus scolaire avant mieux. J'ai fait mes... Mbaye, je suis allé à l'école. Allô? Fanda Mouk. Amis Kowa. C'est là, tu es là. Allô? Allô, Fanda. Je suis allé à l'école. Mais il y a des choses yo xamé bokay wax ci live aussi da ngay raisonnable parce que kafa bu togué di wax ay ñooñu ay tiagalagn ay li lool mën na indi yenen problème fantam bob lañuy wax nañ dugg ñu sédel fantam bob liñu gis ci fantam bob parce que fi kenn may fi kenn lek kenn may fi kenn naan fantam bob lum la min bo natul natam dalay wax deug amul xarit amul andando amul mak amul dara té natam lima ci gis moy genre ku nat correctement ñu téggal la ku natul correctement dou la teggil parce que mënoo yor nat di xal sa bop fayda man bañ nako ba fanta bu mak fanta bu lañuy wax ci tiktok bi ñi dañoo ñaké sa ñi dañoo rew parce que ci suñu image lañuy sam niki nak caractère yalla mo koy def ci nit nit mën na mel nena ni ci kanama fekk jëfewul lolu fanta bu chaque jour kuma wo dama nan la kuko fréquenté wul do xam jiko caractère am lolu ci mom la té non la mel de naturel man mi lu may min suma togon ben fan natuma daf may wo allo amisco tay nato règle nat bi ba mu leer nañ lolu tax man ma mën ko ñëmé ba nat bi mën na duré 11 mois nat dafa yomb nat nekul lo xamé dafa yomb parce que ñun ñi di nat sax parfois dañuy joom parfois ñu nat ba fakk ne ñu ngi à jour fantam bu mi bañ nako ba zéréwul nat yi yaara mbay mi nat bi ma yoy bi ma zérélon da ko té réglé ko ba mat amna ben jour dama fakk ne ma ngi à jour mais bañ ma calculer dama xamé li ma nekk ni nekuma à jour dama demat lepp fay ko mais nit ñi nekul li ñuy woné sen kanam commencement bi loolu lañuy yeggal parfois nit dugg ci lo xamé du ko yegal ñun dañ ko gis suñu jaay bi parfois nga ne nit valider defal sa account mu def account ba paré tok ay 3 mois wala ne la dama bëggon nga déloma sama xaaliss am na yeen yo xamné c'est pas raisonnable mëno yor nat 10 millions ba paré nak bëgga ñaka sa bop fayda wala bëgga def yeen yo xamné nit ki dalay xeb wala dalay yapp mais nit ku jubul wala nit ko xamné nekul en règle ñëma wo tal sa live plus de 1 million personnes di la sétane ngay wax ay nak su dul non wala ngay wax ay lène mais dëkk bi fandabu dafa am loi
man tay ni daf ma togn ma dem cyber criminalité mais bama demé cyber criminalité dama xamé TikTok bi ñun ñu ngi raylu suñu bop parfois ñu duggal suñu bop wax ay wax yo xamé wax ci deru jambour wala nga wax ci image jambour lo xamé yow yoon permettre lolu pour nga wax ko lolu motax may wax kafa ay skoy modéré ay langage am té ñun ñi la xam bokku say nat xam nañ né yow lu jug ngay def lu woor bin na ko sank néna fanta mu jug léral woor bo jubé léral barké alcorane mu téggal lako ci heure natal lako ci heure té ay millions la lay téggal té du ci bëgg dara fanta mu musuma téggal xaas ba ma tourner mu néma amisko may ma ci li wala may ma ci la ludul xol néma ki yoon nat bé ngi ni lo koy may baxna musuma ci wax jox ma li wala jox ma ci la mais nit bo yoré nat 10 millions bu la nexé sa am ci loxo bu la nexé sa am ci am ci keur parce que nak 10 millions nekul iPhone 10 millions do dul ay tiaxat bo demé banque di leb 10 millions di nga joxe keuyitu keur wala nga joxe keuyitu auto wala nga joxe lu leer nañu lo xamné tolok na 10 millions mais nat bo xamné joxe wo dara joxe wo ben garantie lu dul dem légaliser joxe sé ki ñu jox la 10 millions dinañ ko ñew rek di joxe 10 millions ci nén am yo xamné tamit nañ ko waxté dé mais man lo la ni ñaan moy ñi xamné jiko fantamoum ñu dugg cédé lolu fantamoum lim leen wax bu leen doyé ñu bok sé nat li yaqalu la dara téwul ñi la gëm dañ lay gëm ba faw ñi la gëmul nak duñ la mësa gëm mais bul tax bul tok fi di nek di saga wala di wax lén li ngay léral léral nga ko wax sa live ñi bëgg sédé ñu dugg sédé la ñu bëggu sédé ñu tok nopi mais bu kenn dépassé kenn lool la amul ci lu may wax ñu kala fanta lima lay wax wal moy lén nga focus nga liggéey sa liggéey say gis nañ la jël nga vol dem nga sin rek ñu ne xaar ñu gaawantu yak ko ba muy ñëwaat bu len tont bu len faare bu len lijeenti doxalal ñi lay bëgg nañ la ñi la xam nañ la ñi la xamul nak xamuñu la bu len lijeenti liggéey sa liggéey ñepp xam nañ ñi ñëw soxla wo alal kenn soxla wo xaju kenn da ngay liggéey daan sa doole ku soxon nak ku iñaan muy wëd di dem yek ci life jambour di yak doomu jambour ko xamul nak ñuko ndayam boté da ngay maanu si mom mo noppalu salam alaykum ya xati bi yeen di lan la ma ngi len ma tuté rek ma ma ngi len di nuyu ma ngi len di nuyu yeen ñep ñi ngi lay fay fanta gis na senegal li fi nek len la tukki lañuy bañ kenn ku ci nek li ma la waxon sa place nela yeena tax nit ñi bëgg tukki yow mam ndjay savo yeena tax kep kuy ndaw rek ay walisam tek ko bok ci nati di len xaar ndax beug tukki yeena tax nit ñi rêvé di bok ci nati di liggey ndax ni ngeen mel legi nak nit ñi bañ tay siso dañuy xaar ba ngeen tukki seen xol di waña ñu tok fiñu tok digu senegal di len saga ak xass ak naan lek nañ li alalu nit ñi lañ démé man bok na sa nat te munuma dara amuma dara waye beug tukki motax ma bokk sa nat ak beug dimbalé samay wajur djubadi nak bokku ci nat deung bokku ci nat te gis nga alalu jambour ku koy dundé ku ne wala ngay lek alalu nat bu lewut du mel ni ngeen mel gis nga lu lew du dem ci du liggéey alal gi setu mon ta denc ay millions lolou mom ku ne nako xam kep ku bokk sa nat lek sa deureum nako leer ni bu démé sim ben fan la fay am ñaari fan bu ñëwé daanu alal ju lewut mon ta jur million alal jo xamne dang koy sacc ci ay nit lekuko wala nga jël alal nit ñi dem ak mom sin wallahi bo ñewé mën na am la nga démé won day perte alal day lew nga mën ci liggéey million yi dajé waxna ko may yaram kéro mako woy mané ko gis nga alal ju lew képp ko xamne téggi nga nat luubal borom taxaw feulé la nga démé sin bu nexé yalla di nga bëgga démat mu teula luubal alal taxut nit ami million man de bokku na sa nat ma ngi ñi gambia sama jëkkër da naan ma nay ñi nga bok mané len ñi ma bok mënu ñoo lek fukki million du dara ci ñoom fukki million du tous ci ñoo da ngay baré sax ñi baré ñu di len sotil te yow sa xaliss ngay jël diko sotil ñooñu kon yow gatché nga la am di xolal fokus ak sin bok nga ne mom la ndaw yépp bëgga ne samorom suñu samorom yépp fi lañ bëgga ne te mënu ñu fa ne yow la fa yalla yobu te senegal ay sisuman lañ daño soxor deug la ci walis bi la barki dem mo waña xolu ñepp ma la ko wax liggeyal lo meuna liggey da nga oyof wacce sa bop meuna souffel sa bop nak ñoo ngi ni da lay liggey do ay bana yu ndaw ñew daanu gambia barki dem prix bu ne mut nga ma jox te ma ngi doga don jinde ak yow ma ñew di jënd ci ay prix nga yëkëti prix may ma te mënon nga ko baña def mënon nga ne ki gambien la gambien respecté wuñ len
man la nday fatou mom mam jay savon mi jënd ci yow prix yi barki dem bok sa nat wala ne la ma fanta bob dama ubi bitik ah yow ñom ñi wax non barki yonenti yalla mohammed muma yaakar bu fekkone dañu juub deug nga teggel len ku ci wax da nga juubade taxaw nga tok wax man ma ngi ko gambia dama la wo nga ne ma ñewal nday fatou te matalewuma nela dama bok ci nat te sama lima teggi won lima evenement jënd na ko bitik nga ne ma ñewal kon yow xam nga ñu jubadi te xamoma ma nga ba gambia ferri par ferri barki yonenti yalla mohammed nima yaakar jubadi newu ci yow ñom ñoñu di wax ñom ñoñu ñoo jubadi dara newu ci yow lu dul jamm ak salam yalla na la yaa defal jamm xuma da nga baaw amin sama la alla may yaram nuy na len sama telephone bi wala ngi ko panta de moy la yok ku ko la yok ko ñam fanta xam fanta ko ñamul do ko xam ñom dang ma bëgg kenn di wax ko wa assalamu alaykum barki sayyidina muhammad dang ma bëgg buma xam ko neena la man daf ma dina jax ma fanta ngol ma kepp ku nekk TikTok bi xamna ño bëgg ak ñima bañ xamna ñi and ak man ngir internet dafa ma ne ku ñu and ak man and dem ku ñu and ak man an nafik ku ay and ak man and sincère ma and ak and sincère dang ma bëgg pour ma wax leen fi dafa goudi parce que 3h du matin jonne fi da lañuy xiyat suba duga ci marché bi liggéey di focus da nga lañ focus bi ci rewmi kenn duma ko téré liggéey bi ci rewmi kenn duma ko téré te instant yi tabarakallah ma sal damay liggéey damay focus damay travailler te kenn du yobbu sama xel heure bu ma xey damay liggéey gis nga ma ñi ma gis sen vacance dama retan barki sayyiduna ma xamé ma lañ ñu bu ma len vacance amna sen numéro duma len li dañu sa kenn gi da sa le profil nak benen profil kenn ki sukuna ay ceppil mes photo duma len ton live jot ngeen ci bu nekké li ngeen wax deug la ci yeen wala ngeen ñëm da ngeen ma tek sans du whatsapp te ko ma ci wo vocal ma tontu la njaay wax ba am ba takkal li ndax boko tole sama te kon amul may massa ak yeen néga da ngeen dem police dem len tous ak non néga da ngeen ñëw sans place ñëw len sans place daw ma pousu ma randu ma te duma ragal dem len ñoom dafu yu dina jappale fantangul len pour ma wax len lo xamne bari na ta bari ku bokku sama nat bama wolo xairu bama woyru xairu Je ne sais pas si je suis là. Mayer sama place di liguey mou may conseiller barki cheikhou khadim ba yalla defat ay place du deug man bimay bok natou fantam bou nat bi 7500 la won barki serigne salium mbake te bob ba tay masuma teggi ba nga ni ma dama ci jël 100 francs masul am man bin tegey dama part personnel masuma teggi ba nimay teggé mi 1 million mi 5 million mi 10 million ma soté soxla 100 francs kuy djub ci aduma yow lay jappal lool rek la amul lumay sédé kenn gënou la djub soxla wo dara kenn xola nat bi teggi da fay jot nit ñi duñ natagum sax yaay jël sa xaaliss joxe ki wara teggi barki serigne sall lool dama la koy sédé deug la wallahi azim teggi da fay jot mom moy jël xaalissam ci jour teggi dal dina bin tegué am man ko wa mais nit ñi natagul ma ngi dégg ci groupe bi nga nan nit ñi natagu ñu mune mais natto non la dégo mané ku yor mënul yor nat ku téggi am 5 millions ba tek 7500 bobu la diko sorti natto bu mat bobu ñaata wallahi mom la bokk mu nek ya gën 750000 ku téggi 750000 ya am kenn jikuma bokk sen man bin tegué man deug la légui la rek ñu naan nat mais ba nat bi nekké 7500 mam jaay duma bayima fenn keneen ak keneen duma bayima fenn ñun ñepp bi may bokk sa nat yow ma ngi am 21 ans ta ba tay instant ma ngi am 26 ans kon xam nga ni loolu yag na wa nit ñi nak dañoo xamul yow da nga leen gis nga nit ñi gis na fandu bo nekké gis na Sénégal kon fa da ngay nopi baña tontu boy tontu di tontu bu nit ñi xamal pat mo leen ray nopi bu leen faalé ñi wax nonu jaru sax nga leen bayyi xel barki Cheikhoul Khadim Serigne Baba ci bayu mar may sédé ma ngi da ngeen di bayyi rek ñuy wax parce que sénégalais kenn tuuma leena nopp bayu ma lay xel bi ba taa xam nga ñi ako gis 7h du matin sin bobu yene sébé na yeen parce que yeen bobu yene kenn minu xoma waye dama tedd nelaw ba naax ba minu ma doga yew barki Serigne Baba kasse yengaluma ñoruma ba kaluma dem tok ñew sangu nelaw ñew sama live lol kasse
mbayam ci xat nekké da ko dugal. Allo Fanta Mbok. I'm Skowa. Ci lo la nek yene ci jam. Allo. Allo Fanta. Jesus mo gën dugal, ha mo gën dugal. Allo. Wa juste dama ñëwoon rek pour éclaircir ben affaire parce que bo buñuy wax wax nat té man waxuma ci duma gor parce que man buma démé bay voyager wala buma démé ba ñëk voyager à cause de nat Fanta Mbok motam mo voyager té man nat mom nekul nat yépp lay bok té bokuma sax ben nat budul nat Fanta Mbok mais ya des choses yo xamé bokoy wax ci live aussi da ngay raisonnable parce que kafa bu togué di wax ay ñooñu ay tiaga lañ ay li lool mëna indi yenen problème problème Fanta Mbok lañuy wax nañ dugg ñu sédel Fanta Mbok liñu giss ci Fanta Mbok parce que fi kenn may fi kenn lek kenn may fi kenn naan Fanta Mbok lum la min bo natul natam dalay wax deug amul xarit amul andando amul mak amul dara té natam luma ci giss moy genre ku nat correctement ñu téggil la ku natul correctement du la téggil parce que mëno yor nat di xal sa bop fayda man bañ nako ba Fanta Mbok mak Fanta Mbok lañuy wax ci TikTok bi ñi dañoo ñaké sa ñi dañoo rew parce que ci suñu image lañuy sam niki nak caractère yalla mo koy def ci nit nit mën na mel nenn ni ci kanam fekk jëfewul loolu Fanta Mbok chaque jour kuma wo dama nan la kuko fréquenté wul do xam jiko caractère am lool ci mom la té non la mel de naturel man mi lu may min suma togon benn fan natuma daf may wo allo Amisco tay nato régler nat bi ba mu leer nañ loolu tax man mo mën ko ñëmé ba nat bi mëna duré 11 mois nat dafa yombul nat nekul lo xamné dafa yomb parce que ñun ñi di nat sax parfois dañuy joom parfois ñu nat ba fakk né ñu ngi à jour Fanta Mbok mi bañ nako ba zéréul nat yi yaara mbay mi nat bima zérélon da ko té régler ko ba mat amna ben jour dama fakk né ma ngi à jour mais bañ ma calculer dama xamné lima nek ni nekuma à jour dama demat lepp fay ko mais nit ñi nekul li ñuy woné sen kanam commencement bi loolu lañuy yeggal parfois nit dugg ci lo xamné du ko yeggal ñun dañ ko gis suñu jaay bi parfois nga ne nit valider defal sa account mu def account ba paré tok ay 3 mois wala ne la dama bëggon nga délo ma sama xaaliss am na yeen yo xamné c'est pas raisonnable mëno yor nat 10 millions ba paré nak bëgg ñaka sa bop fayda wala bëgg def yeen yo xamné nit ki dalay xeb wala dalay yapp mais nit ku jubul wala nit ko xamné nekul en règle ñëma wo tal sa live plus de 1 million personnes di la sétat ngay wax ay nak su dul non wala ngay wax ay lène mais dëkk bi Fanta Mbok dafa am loi man tay ni daf ma togn ma dem cyber criminalité mais bama démé cyber criminalité dama xamé TikTok bi ñun ñu ngi raylu suñu bop parfois ñu duggal suñu bop wax ay wax yo xamé wax ci déru jambour wala nga wax ci image jambour lo xamé yow yoon permettre lool pour nga wax ko lool mo tax may wax kafa modéré ay langage am té ñun ñi la xam bokku say nat xam nañ né yow lu jug ngay def lu woor bin na ko sank néna Fanta Mbok jug léral woor bo jubé léral barké alcorane mu téggel lako ci heure natal lako ci heure té ay millions la lay téggu té du ci bëgg dara Fanta Mbok musuma téggal xaas bama tourné mu néma Amisco mayma ci li wala mayma ci la ludul xol néma ki yoon nat bé ngi ni lo koy may baxna musuma ci wax jox ma li wala jox ma ci la mais nit bo yoré nat 10 millions bu la nexé sa am ci loxo bu la nexé sa am ci cœur parce que nak 10 millions nekul iPhone 10 millions dadul ay tiaxaan bo démé banque di lepp 10 millions di nga joxé keuyitu cœur wala nga joxé keuyitu auto wala nga joxé lu leer nañ lo xamné tolok na 10 millions mais nat bo xamné joxé wo dara joxé wo ben garantie ludul dem légaliser joxé sé ki ñu jox la 10 millions dinañ ko ñëw rek di joxé 10 millions ci nén am yo xamné tamit nañ ko wax té dé mais man luma la ni ñaan moy ñi xam ba jiko Fanta Mbok ñu dugg cédé lolu Fanta Mbok lim leen wax bu leen doyé ñu bok sé nat li yaqalu la dara téwul ñi la gëm dañ lay gëm ba faw ñi la gëmul nak duñ la mësa gëm mais bul tax bul tok fi di nek di saga wala di wax lén li ngay léral nga ko wax sa live ñi bëgg sédé ñu dugg sédé la ñu bëggu sédé ñu tok nopi mais bu kenn dépasser kenn lool la amon ci lu may wax Fanta lima lay wax lal moy lén nga fukki nga liggéey sa liggéey say gis nañ la jël nga vol dem nga sin rek ñu ne xaar ñu gaawantu yaq ko ba muy ñëwaat bu leen tont bu leen faalé bu leen lijeent doxalal ñi lay bëgg nañ la ñi la xam nañ la ñi la xamul nak xamuñu la bu leen lijeent liggéey sa liggéey ñëpp xam nañ ñëw suñu wo alalu kenn suñu wo xaar kenn da ngay liggéey daan sa doole ku soxor nak ku iñaan muy wëd dem yékk ci life jambour bi yaq doomu jambour ko xamul nak nuko ndayam boté da ngay maam si mom mo noppalu
Salam alaykum. Ya xati bi yeen di lan la. Ma ngi len ma tuti rek ma. Ma ngi len di nuyu. Ma ngi len di nuyu yeen ñep. Ñi ngi lay fay. Fanta. Gis nga Sénégal. Li fi nek len la. Tukki lañuy bañ. Kenn ku ci nek lima la waxon sa place. Nela yeena tax nit ñi bëgg tukki. Yow Mam Ndiaye Savo yeena tax képp kuy ndaw rek ay walisam tek ko bok ci nati di len xaar ndax bëgg tukki yeena tax nit ñi rêvé di bok ci nati di liggéey ndax ni ngeen mel légui nak nit ñi bañ tay sisu dañuy xaar ba ngeen tukki seen xol di waña ñu tok fiñ tok digu Sénégal di len saga ak xass ak naan lek nañ li alalu nit ñi lañ démé man bokku na sa nat te munuma dara amuma dara waye bëgg tukki motax ma bokku sa nat ak bëgg dimbalé samay wajur djubadi nak bokku ci nat deung bokku ci nat te gis nga alalu jambour ku koy dundé ku ne wala ngay lek alalu nat bu lewut du mel ni ngeen mel gis nga lu lew du dem ci du liggéey alal gi setu mon ta denc ay million lolu mom ku ne nako xam kep ku bokku sa nat lek sa deureum nako leer ni bu démé ci ben fan la fay am ñaari fan bu ñëwé daanu alal ju lewut mon ta jur million alal jo xamne dang koy sacc ci ay nit lekku ko wala nga jël alal nit ñi dem ak mom sin wallahi bo ñëwé mën na am la nga démé won sax day perte alal day lew nga mën ci liggéey million yi dajé waxna ko may yaram kérok mako woy mané ko gis nga alal ju lewut képp ko xamne téggi nga nat luubal borom taxaw feulé la nga démé sin bu nexé yalla di nga bëgga démat mu teula luubal alal taxut nit ami million man de bokku na sa nat ma ngi ñi gambia sama jëkkeur da naan ma ne ñi nga bok may leen ñi ma bok mënu ñoo lek fukki million du dara ci ñoom fukki million du tuttu ci ñoo da ngay baare sax ñi baare ñu di leen sotti te yow sa xaaliss ngay jël diko sotti ñoo ñu kon yow gacce nga laam di xolal foku sa sin bok nga ne mom la ndaw yépp bëgga ne sa morom suñu sa morom yépp fi lañ bëgga ne te mënu ñu fa ne yow la fa yalla yobu te Sénégal ay sisu man lañ dañoo soxor deug la ci walis bi dañu bar ki dem mo wañ xolu ñepp ma la ko wax liggeeyal lo meuna liggeey da nga oyof wacce sa bop meuna soufel sa bop nak ñoo ngi ni da lay liggeey doon ay bana bana ni ndaw ñoo daanu Gambia bar ki dem prix bu ne mu nga ma jox te ma ngi doga doon jinde ak yow ma ñew di jënd ci ay prix nga yëkëti prix may ma te mënon nga ko baña def mënon nga ne ki Gambien la Gambien respecté wuñ leen man la nday fatou mom Mam Ndiaye Savo mi jënd ci yow prix yi barki dem bok sa nat wola ne la ma fante bu dama ubi boutique ah ñom ñi wax non barki yonenti yalla mohammed muma yaakar bu fekkone dañu jub deug nga teggel leen ku ci wax da nga jubade taxaw nga tok do man ma ngi ko Gambia dama la wo nga ne ma ñewal nday fatou te matalew ma ne la dama bok ci nat te sama lima teggi won lima evenement jëne na ko bit nga ne ma ñewal kon yow xam nga ñu jubadi te xamoma ma ngi ba Gambia ferry par ferry barki yonenti yalla mohammed mi ma yaakar jubadi new ci yow ñom ñoñu di wax ñom ñoñu ñoo jubadi dara new ci yow luddul jamm ak salam yalla la yalla defal jamm xuma dañu ba xam sam la alla may yaram nuy na len sama telephone ko la yok panta de moy la yok ku ko la yok ku ñam fanta xam fanta ku ko ñamul boko xam ñoom dang ma bëgg kenn di wax ko waaji salam alaykum barki sayyidina mohammed dang ma bëgg bama xam ko neena la man daf ma dina jax ma fanta ngol ma kepp ku nekk ci tiktok bi xam na ñoo bëgg ak ñima bañ xam na ñi and ak man ngir interview da ko mané ku ñoo and ak man and dem ku ñoo and ak man and nafik ku ay and ak man and sincère ma and sincère dang ma bëgg pour ma wax leen ne leen fii dafa guddi parce que 3h du matin jot na fa te dañuy xëyaat suba duggaat ci marché di liggéey di focus te nee naa leen focus bi ci réew mi kenn duma ko tere liggéey bi ci réew mi kenn duma ko tere te instant yi tubaarikàlla mastal damay liggéey damay focus damay travailler te kenn du yóbbu sama xel heure bu ma xëy damay liggéey gis nga man ñi ma Hissène Fakkar dama retaan barki Seydou Naama xam ne ma nit ñi du ma leen vocal am na seen numéro du ma leen lii dañoo sans kenn ki daa sans profil ndax ci beneen profil kenn ki supprimé ay supprimé photo duma len ton live bi jot ngeen ci bu nekké li ngeen wax deug la ci yeen wala ngeen ñëm da ngeen ma fekk sama bi WhatsApp te kuma ci wo vocal ma tont la njaay wax ba am ba tak ko dig ndax boko tole sama nat kon awma lumay massa ak yeen
Nenga da ngeen dem police dem len tousse non nenga da ngeen ñew sama place ñew len sama place dawuma poussuma randuma te duma ragal dem len ñom dafu ñu ñina jappale fantangolu len pour ma wax len lo xamne bari na ta bari ku bokku sama lat bama wolo xairu bama woyru xairu Je ne sais pas si je suis un homme. Mayer sama place di liguey mumay conseiller barki cheikhou khadim ba yalla defat ay place du deug man bimay bok natou fantambu nat bi 7500 la won barki serigne saliou mbake ta bobba tay masuma teggi ba nga ni ma dama ci jël 100 francs masul am man binte gay dama part personnel masuma teggi ba nimay teggé mi 1 million mi 5 millions mi 10 millions ma soté soxla 100 francs kuy djub ci aduma yow lay jappal lool rek la amul lumay sédé kenn gënu la djub soxla wo dara kenn xolal nat bi teggi da fay jot nit ñi duñ natagum sax yaay jël sa xaaliss joxe ki wara teggi barki serigne sall lool dama la koy sédé deug la wallahi azim teggi da fay jot mom moy jël xaalissam ci jour teggi daadi ne binte gay man ko wa mais nit ñi natagul ma ngi dégg ci groupe bi nga nan nit ñi natagu ñu mune mais nat non la dégo mané ku yor mënul yor nat ku teggi am 5 millions ba teg 7500 bobu la diko sorti nat bu man bobu ñaata wallahi mom la bokkon mune ki ya gën 750000 ku teggi 750000 am kenn jikuma bok sen man binte gay man deug la legui la rek ñu naan nat mais ba nat bi nekké 7500 mam jaay duma bayima fenn keneen ak duma bayima fenn ñun ñepp bi may bokk sa nat yow ma ngi am 21 ans ta ba tay essence ma ngi am 26 ans kon xam nga ni loolu yag na wa nit ñi nak dañoo xamul yow da nga leen gis nga nit ñi gis na fandu bo nekké gis na Sénégal kon fa da ngay nopi baña tontu boy tontu di tontu bu nit ñi xam na pat mo leen ray nopi bu leen faalé ñi wax nonu jaru sax nga leen baye xel barki Cheikhoul Khadim Serigne Baba da ci bayu ma lay sédé ma ngi da ngay di baye rek ñuy wax parce que sénégalais kenn du ma leena nopp waye ma lay xel bi bakkar xam nga ñi ako gis 7h du matin 6 bobu yéne sébanaar yeen parce que yeen bobu yéne kenn minu xoma waye dama tudd nelaw ba naax ba minni ma doga yew barki Serigne Baba kasse yengaluma ñoruma bakkar ma la lu ci tuma len dama tok am ya dem fu may dem tok ñu sangu nelaw ñew vacataa sama live lolou kasse la